Assalamualaikum bok adina bi ma ngi tuddu lansana jeyu amone accident le 23 février 2018 bal depuis lor ba legui ma ngi ñaan dimbal wa ko meuna jappale ngir yalla rek tax parce que suma sañon tamit joxe metti na way nango ko gëna metti te man tay suma sañon ci ñuy joxe lay bok wa parce que tamit defuma ko len rek dañuy naan bo tole sen situation il faut nga def ko parce que sa poste atanou ko manam sama poste matul pour ma def li nga xamni que sama bop motax may ñaan dimbal defuma li nak pour yak image massalikou parce que faté sama accident nono defuma ko rek pour yak touri mourti dedet dama ko def ngir rek tax kumay jappalé ngir yalla rek tax motax ma def publication bi ni vidéo parce que mang koy def ci yenen groupe wa kuy ñaan doom sa tay te kuy ñaan tamit doom sa décourager tout da ngay gëm ni rek yalla moy joxe wa te lima dal du meuna kenn da meen yalla suñu borom la moma tek te natou bi ma nek ni mais du meuna diw dedet te gëm na ni tamit bës dina jot dina ma yëkëti fuma nek ni motax may ñaan dimbal di sant ñepp gëreem ñepp xamal ke metti na suma ko def ma nek metti na waye nu ñi def xawma benen solution motax may def li ni mais tamit du lenn parce que ñu tol jamono jo xamni que lepp loy def da ngay andi preuve yu leer dañu tol ci jamono preuve bi nga xamni dekk bi neexatul parce que poison d'avril beut nañ ci chantage beut nañ ci motax man ma def vidéo bi pour xamal ne du poison d'avril chantage mu waye tamit li mo nekk ci man le 23 la def accident ci grande mosquée bu Koloban ma ngi sant ñepp di gëreem ñepp awma sen fay dal awma sen fay ma ngi sant Khalid général des Mourides ma ngi sant groupe Casamance la deuk bayima dal ñen bayima kenn ñi may wo di xam ci nimmeu ci le man nek ñepp awma sen fay yalla mo am sen fay tamit lima dal ni tamit ñaan na ci yalla yalla yam ci man tamit parce que bakkan jamm la bëgg wa metti na mais tamit yalla ñu ci yalla muccu yalla ngeen ci muccu parce que li c'est pas facile nga tok sur place dañu yëkëti di tek do ma def dara sa bop mais tamit jalna alhamdullilah rabbil alamin parce amna ñu xamne ñak nañ seen bakkan mais man ba légui ma ngi sant yalla kon alhamdullilah rabbil alamin merci beaucoup cheikh bégué na la mang lay ziar c'est bon.